président Macky Sall day mi ngi ci tànkuk maire yi nga xam ne duñu doxal yoon Sud Quotidien daal di may xamal ne moom président Macky Sall kay nekkul seen tànk yam ci daf caa boole nag di leen artu moom Sall ngaari lam tooro nee na bépp maire boo xam ne teg nañ la ci réew mi te doxaloo yoon dama la fiy jëlee tribune yéen a kaay ne président Macky Sall kay tekki ndombal tànk maire yi nga xam ne doxaluñu yoon loolee la nar ci réew mi yéen a kaay dee média bi ne ma Macky Sall kay fi mu ne nag ñu ngi ci tànku Barthélémy Diaz Macky Sall Barthélémy Diaz lu mu wàqi fas na ko yéene suul tribune jotali ma ay kaddu président Macky Sall mu xamal ma ne ab maire mënta nekk ci réew mi di def la ko neex te maire yi nag ñu tëral leen ab loi boo xam ne foofee la ñu war a jaar ngir doxal foofee la ñu war a jaar ngir liggéey waaye foofee la ñu war a jaar ngir recruter ay nit ci seenu maire yi góoru Marème ne bépp recrutement boo xam ni def nga ko te bokkul nag ci nañu organiser ab recrutement maire loolee tegu wut ci recrutement maanaam daanaka dafa mel ni loo def ci ngelaw rek baaxul tribune daal di ne maire yi nga xam ne ñoo nekk ci majorité bi it ñoom it dañoo war a respecter loi bi vox populi ne en tout cas président Macky Sall daal wax na nee na bépp maire boo xam ne da nga fee nekk di def la la saf ci réew mii daañu la fi jële ci bu leer ndax nag am na ci maire yoo xam ne laataa ñu fiy jógee dañoo recruter ba maar day taali ay téeméeri nit lañ fi bàyyi loolee nag duñu nangooti moo am ci réew mi ba si yéene kaay ne président Macky Sall kay bu doonu boto mënees naa wax ni taal na ko foncé nag jëm ci Barthélémy Diaz réew mi quotidien ne atub ren ji Sénégal gii tàng na jéere de bés bi quotidien ne moo taxit président Macky Sall ngay artu maire yi l'info yéene kaay ne kenn ci ñoom di maire bu Malicounda directeur général bu kuti daal dinay wax de moom Maguette Sène daal dinay xamle ay dëggam Maguette Sène xamle nii nekk maire yombul de ndax ngir nga doon ab maire bu baax faaw nga fàtte sa bopp liggéeyal sak askan moo tax nag Maguette Sène di woo opposition bi ngir nag ñu daal di del siwaat seenu xel daal di wàcc lépp luy xiiroo ak ŋaayoo ngir jàmm mën a am ci réew mi Maguette Sène xamle nii Malicounda mooy ñaareelu commune boo xam ni ci département bu Mbour moom moo ëpp ay électeurs moo tax nag yoon na mu war a amub député Maguette ne rax ci dolli président Macky Sall dafa boole xol yi fi mu ne te yaakaar na ni téeméer boo jël ba juróom-ñaar fukk ya mën nañ ko am ndam fii ci élection législative yi Maguette ne association maire bu Sénégal mi ngi taxaw ba tey am nañu association maire opposition bi waaye ba tey ñu jàpp ne AMS rek moo lëkkale maire yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ku wax na ci de moom Maguette Sène jàpp ne ña nga ca liggéey ba réew mi quotidien ne atub ren ji de Sénégal du ko fàtte bés bi quotidien ne moo taxit président Macky Sall ma ngay woote nag dal ci front social bi L'As quotidien ne moom président Macky Sall kàddu yéen fi wax yëpp de démb la ko yëkkati gannaaw ban koy jébbal cahier de doléance bu syndicat yi lépp luy ñaxtu ak li leen naqari jébbal nañ ko président de la république Macky Sall tontu leen ne leen benn bi lépp loo xam ne ay dérive la di wax yu ñaaw ak yu amul worma ñu koy nemmeeku ci réseaux sociaux yi de daañu ko dakal ñi nga xam ne dañ leen di fay te duñu liggéey daañu ñu abal giroo daal di xam le nii moo ne day liggéeykat yi ñi ngi dund jaxannama saa si tembe ndax nag bari na ci ñoom ñoo xam ne dañuy abuser ci seen contrat de travail moo taxit ma ngay woo syndicaliste yi ngir ñu xeex lu ni mel xeex bi ci l'hôpital bi jeexagul critique yéene kaay daal di may xamal ne waa ànd gësëm day xamle na ne ñetti fan daañu ko gréewati ngir jàppale nag sage-femme yi ca l'hôpital bu Louga te boobaak léegi ñu jàppaleen ci kaso bi ci coowal astu soxna li 24 heures yéene kaay ne moo ne day liital président Macky Sall ci wàllu wér-gu-yaram Bougane Gueye Dany day artu wër na ko ci août 2021 Bougane ne boo bëggee yorub réew da ngay waajal loo xam ni dalagul sa kaw la mu artu woon président Macky Sall 2021 mu tabbi ci nopp tëx moo taxit tey jii ña ngi koy dund ndax nag ñi faju ñu ngi dund jaxannama ci l'hôpital yi fajkat yi ñuy jor seen kaw lépp loo xam ni jafe-jafe la te moo ne day ci jamonoy corona Bougane ne woon na ko yow président Macky Sall ndax xam nga ñaata nit ñoo amaat corona gannaaw ba nu vacciné woo xamaloon na ko ne bari na ci maternité yoo xam ne tëj nañu leen am ci centre de santé yoo xam ne daanaka dara amu fa du matériel bu réanimation du oxygène du lenn loo xam ne it mën naa tax nit mucc ci jàngoro ji te jamono boobu ba tey gaa yaa ngi doon xaar seeni prime ak yeneen Bougane artu woon président Macky Sall 2021 boobaak tey noppu tëx gi tax na nag Sénégal mi ngi ci guuta ci wàllu wér-gu-yaram booba alerte quotidien ma ngi may xamal ne Ndakaaru jël Jóob Sangomar day xam leen ni dooree ko tey di ngeen ñàkk ndox ba aljuma ci kàttanu borom bi tribune yéene kay daal di may xamal ne Cheikh Bamba Dièye xamle na ni liggéey ba ñuy liggéeyaat langue bu barbari koppar la gu sakkan goo xam ne gaa yi daal lekkukaay lañ ko def l'observateur na ma lekkukaay kay mënta weesu poste bi ndax nag gannaaw perquisition bi nga xam ne amal nañ ko fekk nañ ci bureau yi ay segule bu kaay yoo xam ne fanweer jàpp ñeenti téeméeri million lañ ca bëggoon jël fekk nañ it ci bureau yi lu toll ci téeméer ak juróom fukki million le témoin yéene kaay ne poste kay day faatu fa yellaaxu ndax président Macky Sall nee na gisul lenn loo xam ne nag mën na sauver juróomi junniy liggéeykat yi nga xam ne ña ngi ca poste bee poste yorel na nguuru Sénégal téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti milliards loolee mënuñu koo fay terewul ña doon liggéey Air Afrique le témoin yéene kaay ne ma ayu bés bii daañu leen fay réew mi quotidien ne Sénégal at wi neexul ci moom tribune yéene kaay ne ma moo tax it ñaar fukki place ak ñeent daal dinañ koy ñàkk ci classement bi nga xam ni àdduna wërngal këpp defal na ko taskatu xibaar ak sañ-sañam tribune yéene kaay ne ma sañ-sañu Gana Kebe day mooy am ndam ci Kër Massar Gana Kebe mi nga xam ni élection
élection locale yi def na ci surprise fas na yéene nag dugal loxoom ci parrainage yi waaye itam dugal loxoom ci élection législative yi gannaaw ba nga xam ne taxawu na askan wa dëkkee Kër Massar ci Korité ren gi le quotidien ne gars yi day nee ñu parrainage bi ngir dépôt ba duñu ko juboo ci seenug biir ngir xool kan ak kan ñooy njëkk déposé dañu koy def tirage laas ne ma diwaanuk Thiès président Macky Sall day da cee tay ba tëyal na ko boppam Dakar Times daal di may xamal ne moo ne day Idrissa Seck ci Korité ren gii daal dinay génn fësalaat boppam moom Idi critique yéen kay ne ma laaj wa ñu war a samp ci Idrissa Seck day ci élection législative yi mooy nag ndax dafay dekki waat wala day tàbbi waat suuf ba faaw réew mi quotidien lu mënti am bu leen fàtte ni ren ji bokk na ci at yées ci réewum Sénégal daanaka jaxan na ma dong la réew mi dund libération yéen kay na jaxan na ma yoo xam ne ay faatu bakkan bokk na ci li ci gën a fës am nag soxna su am juróom benn fukki at Marème Waar lay wuyoo ma nga dëkkoon Gunaas ñu toxal ko gannaaw mbënd mi yóbbu ko Tiwaawan Pël moom Marème Waar mii dañu koo fekk ci biir këram ñu daal di koy faat ak loxoy takk tànk yi gaayaa nga ca l'enquête ba bésu korité yi ca ginnaaw raay ab xale bu am fukki at ak juróom la moroomam daal di faat lii tax na ba UNIS di sàkku ñu daal di indiwaat peine de mort ci réew mi ngir dakal faat gi 24 heures yéen a kaay joxkaat tiit benn yoon ci jafe-jafe yi nga xam ne suñu ndaw yi am nañ ko bu nu tiit benn yoon ci jamono jii ni Sénégal di doxee waaye nañu tiit dëgg-dëgg ci ndono li nga xam ne war nañ ko bàyyil suñuy doom ndax nag fii ci réewum Sénégal bu ñu nekkee ci réew moo xam ne charte gi nga xam ni moo war a doxal réew mi dañu koy daal di caxat-caxatee fii ci réewum Sénégal su nekkee ni boo waree sa moroom ñu daal di lay fay fii ci réewum Sénégal bu nekkee boo sàccee alaluk askan wi ñu daal di lay neexal tey dara du la ci fekk ci lu ñaaw fii ci réewum Sénégal bu nekkee ni nag da nga caxat-caxatee moomeel nga xam ne ñëpp ko dañ lay sax faf daal di sargal mel ni nag ko am ndam ci wàllu politique Abdoul Mbaye ne moo tax bu ñu dara bett Ousseynou li daal di xamal président Macky Sall ne ko yow tonton Macky national bu nekkoon lépp loo waxoon jëfe woon nga ko tey jii lépp loo digal xale yi dañuy jaar ci say tànk réew mi quotidien ne en tout cas sunu atuk ren gii Sénégal duñ ko gaaw a fàtte ma ni leen yendu leen ak jàmm dikkati naa Macky Sall ak Barthélémy Dias day ñoo raw manam ak Birane duñu ànd bu ñu àndee du yàgg tàggoo la ñuy mujjee turbine yéene kaay ne ma moo tax it président Macky Sall daal dina koy artu fipp ko nag moom Barthélémy Dias xamal ko ni su bàyyiwul la muy def moom Macky Sall dana ko dàq critique yéen kaay ne ma bul sori dafa mel ni nag Barthélémy Dias moo bippe Macky Sall bippe nag ku am crédit ndax nag xamoon na ni bu jëlee capitaine Touré mii ak Guy Marius Sagna faaw Macky Sall wax ci moom Barthélémy Dias nag dafa mel ni lii la ci bëggoon ba tax mu ak Macky Sall turbine yéen kaay mel ni ku naan koon ak géeg dëkk gi warta tax Macky Sall taxaw ne day dal ci kaw Barthélémy Dias moom Macky Sall yéen kaay bi dee média bi ne ma xanaa dafa fàtte nag scandale yi nga xam ne daanaka moo wër nguuram gi ci fukkeet yi nga xam ne taxaw na fi yéen kaay bi dee média bi ne ko président Macky Sall boo fàttee ma fàttali la Prodac jaar na fi scandale bu poste jaar na fi rapport IGE yi nga xam ne nee nga danga cee teg sa mbagg jaar na fi OFNAC jaar na fi CENTIF jaar na fi ak yeneen yoo xam ni yow président Macky Sall ay scandale la yoo xam ni say nit ñoo ko def nga jël leen boot leen rogganti leen tam-tamal leen te bëggoo ku leen tudd tribune ne ma tey jii fii may wax ak yéen poste mi ngi ameel bor goo xam ne mi ngi toll ci téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti milliards Macky Sall taxaw ne scandale poste gii lam ca mën bëriwul te boo moytul poste ci tëj la jëm ay nit yoo xam ne ci scandale Prodac ba njortu nañ ne dañ doon sàcc alalu askan wi ñoo ñee tey président Macky Sall au lieu mu sanctionné leen déedéet daf leen jël teg leen te njom baxtaluk nguur ga mel ni naku leen fay càcc gi yow président Macky Sall turbine ay wax ba tey de waxtu bi nga xam ne yaa ngi taxaw ne da ngay menacé Barthélémy Dias waxtu woowu ay corps de contrôle jàpp nañ say nit yow Macky Sall ne leen da ngeen sàcc alalu askan wi nga xam ne dañ leen koo dénk Macky Sall nga jël dossier yooyee teg sa bureau jël sax mbagg teg ci kenn yeeyu ci yàbbiwu ci l'info yéene kaay ne loo ci mënti waxi diggante Barthélémy Dias ak Macky Sall guerre ba daal tàmbali na te ngeen xamul kañ lay jeex Macky Sall nag ma ngay xupp Barthélémy Dias ne ko boo deful ndànk bàyyi ñi ngay jël te jaarale woo ko ci yoon daañu la jëlee ci maire bi docteur Alioune Niambay directeur bu IADL xam la ci yéene kaay bi ne benn maire mënta jël dogal te ko fenn fudul ci parparloo politique mënta nekk yéene kaay bi ne ma attention décret 2020-30 mi ngi fi de te loolee may na yenn sañ-sañ ñi Barthélémy Dias Abbas Fall ci turbine yéene kaay ne yow président Macky Sall kenn nga dul dàqee ci maire bi yow ci boppam la Sénégalais yi dàqee ci palais bi te xamagoo ko te 2024 ngay xam ne yow président de la république askan wi si boppam goqi nan la Birahim Seck ci yéene kaay bi des médias bi ba tey xam le ni moom président Macky Sall moo fi njëkk jalgati yoon te kenn waxu ko Sud Quotidien daal di may xamal ne Birahim Seck kay la mu wax leer na nee na Macky Sall mi ngi fi teg directeur général bu ARMP bii bàyyi fii président bu Sénat te loolee daf cee jalgati yoon Sidie Ndiaye bu FGTS ci Sud Quotidien ba tey ne man mi ci boppam maa interpellé Macky Sall ci maire yi nga xam ne ñoo ngi doxee seeni bakkan Moussa Sarr porte-parole
LD ni Macky Sall menacé wul kenn dafa bëgg maire yi respecté yoon docteur Malick Diop bu AFP ne Macky Sall li mu wax yoon may na ko bu gisee ay maire yoo xam ne dañoo falu yees mën na leen a wan yoon wala sax buñ bëggee dëngal mu jubbanti sañ na ko Sud Quotidien ne loo ci mënti dégg coowu Macky Sall ak Barthélémy Dias bi daal dina indi jiixi jaaxa ci bopp yi le vrai journal ne lu mu andi jiixi jaaxa bu Macky Sall fàtte ni mënta révoquer Barthélémy Dias mënu ko fee jëlee de Vox Populi daal di may xamal ne tey jii Barthélémy Dias dina tontu Macky Sall booba source a daal di may xamal ne waa Benno Bokk Yaakaar day bu doon classe la ñooy njiit ca ñuy déposé parrainage ya lu toll ci juróom fukk ak juróomi junni yu toftal ñetti téeméer ñaar fukk ak juróom ñett ci parrain Benoît Sambou ak Mimi Touré daal dinañ koy déposé ni ki démb ci turu parti socialiste AFP ak APR l'évidence yéene kaay ne moo ne day ca diwaanu Podor Abdoulaye Daouda Diallo day moom kese képp daal dinay am lu ëpp juróom-ñetti fukki junni ak benn ci parrain Vox Populi ne ma ci diwaanu Linguère day seen coalition bi boo moytul ci tas la jëm ndax nag juróom-ñaar fukk ak ñaar ci candidat la ñu am ci ñaar ñoo xam ne ñoo war a nekk kese ci liste bi Tribune ne ma ci diwaanu Thiès it ma ngi ca tànku xarde ndax nag gaa yi nee ñu lan moo tax président Macky Sall keroog ba nga xam ne dafa dalal Thiès waay di leen joxub audience boolewu ci Sidi Makhtar Koli porte-parole dogu pour le mouvement Sénégal bu duudu ka day dañu koo daal di zappe li waral zappe bi nag gaa yi jàppe nañ ko ab scandale ndax nag Macky Sall fi mu ne dafa woote jàmm te képp koo xam ne yaa ngi koy xañ nitam yaa ngi koy xañ jàmm 24 heures yéen kaay jox kàddu professeur Moussa Diaw mu xam leen ni opposition bi seen xaajaloo gii du leen jik ndax nag buñ demee ci élection législative yi buñ jàppandi nag la ñu defoon ci élection locale yi mu jik leen mën na leen jik fii bu ñu booloowul ñoom opposition bi amaana Macky Sall mën na leen ko def ci élection législative yi majorité ba ñuy bëgg ci assemblée nationale ñoom duñu ko am boobu Sall ngaari lam tooro Vox Populi daal di may xamal ne téeméer ak ñaar fukki milliards la daal di dugal ngir jàppale nag askan wi rawatina nag fonctionnaire yi ngir seenu salaire mën a yokku ñu dékku jafe-jafey jamono alerte quotidien ne ma Macky Sall kay saa si tembe ma nga nag ci taxawu sénégalais yi ma ngi leen di jàppandal logement yi Macky Sall ma ngay yokk salaire yi Macky Sall ma ngay subventionné énergie waaye tam ñam yi nga xam ne noonu la ñuy dundee mbaadu day napp électeurs yi 24 heures ne ma Macky Sall yi jébbal na ab marché fanweer ak ñaari milliards Suez ngir ñu yee salaat bee bu aan bi bés bu quotidien ne ma Macky Sall it ma nga dal ci seen o ngir ñu xoolaat anam yi nga xam ne noonu la ñuy séddalee ndox mi joxe ndox bu am qualité waaye tam wàññi facture yi l'observateur ne Macky Sall it ma ngay commandé na ay matériel ngir l'armée bi ngir jëmmal leen kaaraange dëgg la président Macky Sall bëgg indi ci réew mi le quotidien ne am nag xeexuk déminage goo xam ne amal nañ ko ca Casamance lu toll ci téeméer ak fukk ak juróom-ñett ci gox war nañ caa bokk Tribune yéene kaay ne ma ñu ngi ci xeexuk terrorisme yi de l'observateur ne war nañu xeex geneen terrorisme mooy li nga xam ne moom moo am ci zone ñaay bi gaa yaa ngay tibb suuf sa di ci am fukki million ak juróom par weer waxtu woowu nag askan wi jaxaan na ma la leen mbir mi nar a jural réew mi quotidien ne ma waxtu woowu xamal ni carte d'identité manqué na ci réew mi ndax nag dañu leen a bloqué l'info yéene kaay ne ma lu tax ñu dàq Charles Cissé directeur bu solde boo xam ne xarañoon na lool laaj samp na ci laas yéene kaay ne ma ca jogo askan waa nga sëngéem ndax ñàkkub carburant ak engrais boo xam ne mën naa tax ren ji mbay ma du ñoŋ laas yéene kaay ba tey xamal ma ne Arabie Saoudite day daal dinay dëgëral aj gi sénégalais yi ren ji ku amul ñeenti millions ak ñeent fukki junni doo aji ku am lu ëpp juróom benn fukki at ak juróom doo aji Sud Quotidien daal di may xamal ni it lu toll ci ñaari junni la ñu may mission bi lu toll ci ñetti junni ak juróom ñetti téeméer ñaar fukk ak ñaar ci ujaaj ñu may ko privé yi waxtu woowu critique yéene kaay xamal ma ni ci kasob Sénégal yi day gaayang ci grève moo taxit frappe ña ngay woo maître Malick Sall mu saytu luñ mel la ñuy saytu sénégalais yi fi mu ne mu yitteel nu lool muy final Ligue des champions Tribune Sport daal di may xamal ne diggante Real Madrid lay doon ak Liverpool diggante boobu it ku ci am ndam mën na njort ni diggante Benzema ak Sadio Mané yaay doon ballon d'or kon nag na sénégalais yëpp ñaanal Sadio Mané ngir mu doon ballon d'or yéen leen ak jàmm mbokk yi dikkati naa mbaadu woo Barthélémy Dias ci histoire mooy woo naar ci guuxum soow Tribune yéene kaay ne ma Barthélémy Dias day yemu ca dafa foofu sax déclaré guerre président Macky Sall ngir tontu ko yéene kaay des médias bi xamal ma ni Barthélémy Dias démb day ci Macky Sall la mu xupp ne soo moytuwul recrutement yi nga xam ni ma ngi koy def dana ko tàbbal géej moog meereem Tribune ne ma Bart nee na faalewul wax jooju lijjantiwul wax jooju xamal na président Macky Sall ne ko man la ma ñor moom moo di liggéey bi kese fi mu ne ci Ndakaaru moo ma ñor provocation ak i wax lijjantiwu ma ko te duma ko tontu Barthélémy Dias ne ko président Macky Sall ñii ngay wax ma jël leen mu di capitaine Touré ak Guy Marius Sagna ci fu leer laa ko teg te bés boo leen fi bëgg a jëlee dinaa saisir bureau international du travail Barthélémy Dias ne fowuma foluwuma wootewuma xumbaay wootewuma mumbaay liggéey daal laa woote ak jàmm 24 heures yéen kaay xamal ma ne Barthélémy Dias kay ay xeeram la yor di jor président Macky Sall nag ci façon bu civilisé ni ki démb Barthélémy ni ko liggéeyal Dakar moo ma tax a jug aw ma ci camp aw ma ci parparloo te fii réew mi toll ak i jafe-jafe ku crise ku jàppalewul sag moroom daanaka xool sag nit te war na Tribune yéen kaay ne ma Barthélémy de moo ne ma ngay ñaan audience président Macky Sall ngir bëgg daje ak moom 24 heures yéen kaay ne ma waxum Ndakaaru Barthélémy Dias nee na waxum Ndakaaru lay doyee président Macky Sall
Sall nu ñuy liggéeyee Dakar mu jëm kanam Sud Quotidien daal di may xamal ne Macky Sall day moo fi taxaw ne boo moytuwul dina révoquer maire yi nga xam ne dañuy jël ay nit te teguñu ko fenn mel ni kuy gaaral Barthélémy Diaz Sud ne moo taxit Bart nee na ko muy neex muy naqari capitaine Touré ak Guy Marius Sagna day ci cabinet bi la ñuy des kenn nag amul doole waaye tam sañ-sañu delloo ma ginnaaw ci sama dogal bii le quotidien ne Barthélémy Diaz kay def caa dolli ne soxlawul laaj kenn ngir jël kenn te dafay sàkku ci président Macky Sall mu deltu ginnaaw ci kàddoom yi nga xam ne rëy na te yëkkati na ko ngir nag réew mi mën a am dal las yéene kaay ne ma moom Barthélémy Diaz kay xamal na président Macky Sall ne ko xeex bañ doon xeex mag yow le 23 janvier la woon ak say ñooñ am naa ca ndam man Bart sama gannaaw bandang jamono ji liggéey Ndakaar moo ma tax a jug te président Macky Sall yow boo ma ko nangulee ci audience bii ma la ñaan ma daje ak yow ñu waxtaanee Ndakaaru las yéene kaay jox kàddu Abdoulaye Diouf Sarr ak ñamu àndal ñu xamal Barthélémy Diaz ne ko lii nga def yëfuk taylu la ndax nag keroog ba nga amee ndam am nag bataaxal bu nu teg sak taabal xamal la nag maire bu Ndakaaru ak yeneenu maire yi naka lay doxee tey nag boo taxawee bëgg a jalgati yoon président de la république na daf caa war a wax ndax nag yoon wi nga xam ne moom lañ tëral ba mu nekk maire bu Ndakaaru boobu la yoon la war a respecté moom Barthélémy Diaz lu ko mooy nag yet wa dafa war a dal ci kaw Bamba Fall ne Barthélémy Diaz kay dafa gaaw a tontu rek ku moom xar mi nga bàyyi buum bi ku wax président Macky Sall moom lay waxal Mamadou Ibra Kane ci bés bi le quotidien ba tey ne wax ji mooy Barthélémy Diaz récupération politique la def fekk na ñaar ñoo xam ne dàq nañu leen mu recruter leen nag ci mairie bu Ndakaaru jël ay photo ki vidéo tasaare wane mbaa xam defaale provocation dëgg la communication boobu jàll na waaye nag Barthélémy Diaz dafa war a tënku ci loi yi nga xam ne moom la ñu tëralee ngir mën a palug nit weneen fegg ba Mamadou Ibra Kane ne ko yow président Macky Sall Ndakaaru sunu capital gii dañu koo fonk te seetaanati nag nga fi révoqué benn maire dina metti ci ñun lool Khalifa Babacar Sall barki démboo njaay la caisse d'avance tey nag boo fi laalee Barthélémy Diaz gaa yi faw ñu wax ndax nag lu fi ñor ba ñu koy màcc la ñu gisul lu fi jar nag dàq nit ci ay nit yu mu jël donte tegu ko ci yoon dañ koo gisul Mamadou ni ko président Macky Sall xool ko ci sa bopp rek ay maire ngi nii téeméeri fan la ñu amagum ci seeni siège waaye bés bu yàlla sàq yaa ngi ronk di andi ci sa wet ñuy transhumé moo tax nag coow li jàmm ca gënde président lenn am na bu dee Barthélémy Diaz dafa tooñ te tegul lii ci yoon mu jële fi ñaar ñi nga xam ni mooy capitaine Touré ak Guy Marius Sagna nga xam ne dëkk nguur gi la ñu dëkkee ak di ko défier beneen bi mooy président de la république nag bu doon dafa yorub jaasi bëgg koo gor Barthélémy Diaz na dencaat te xam ni fam ko war a gor du foofu le témoin yéene kaay ne ma président Macky Sall demul sax bay bëgg bàyyi audience de la amal ca palais de la république daal di nag félicité Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Pikine xamal leen ni nag maire bu yees bu Tiwaawoon Jaksaaw ñu daal di koy fal ci Yewwi Askan Wi dina fekki président Macky Sall le témoin yéene kaay ne ma président Macky Sall demul bay bëgg a bàyyi recruter maire bu opposition bi le vrai journal ne ma waxtu wow day weeruk meeg yi daanaka Sénégal dina yëngu lool ndax nag daañu xaar atte Barthélémy Diaz ak Ndiaga Diouf verdict ba coowal Ousmane Sonko li dossier ba yëngooti na parrainage bi dana génn ci parrainage boobee direct news ne ma xam nañu ñan ak ñan ñooy daal di njëkk déposé turbine yéene kaay ne ma la leer ba leer mooy gëm sa bopp day mooy njëkk déposé Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi ak Wallu source aane ma président Macky Sall day booba ma ngay dal ci ay responsable am di Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Kër Massar moom président Macky Sall daal di leen di xamal ne xeexoo gi ngeen di xeexoo di gàjjanteeg mattante day dem ci terrain baa ko gën ndax nag nii ngeen di def bu dakkul da ngeen ñàkk ci élection yi tey jii nag da ngeen war a xool seen bopp ci seetu xam ne gàccee leen war a rey waaye nag coow li du xëccoo ci seenu biir Macky Sall ne leen fanweeri fan ak benn ci weeru sulet yàggatul te bu ngeen amatee defet waxuma la rek ceebu jënde waaye xooñ sax du ngeen ko am ndax lépp loo xam ne daañu ko séddaleeti wala neexal woo xam ne daañu ko amati du ngeen ci bokk yéen waa Benno Bokk Yaakaar Kër Massar le mandat mel ni ku naan man les hommes qu'il faut à la place qu'il faut rek Macky Sall dafa mel ni waxul ca diaspora ba waaye Ibnou Abbas Ndiaye ma ngi cay def liggéey bu doy waar élection législative 2022 yii daal dinay dajale Côte d'Ivoire imam waaye tam association sénégalaise yi nga xam ne ñoo daal di nekk ca Côte d'Ivoire ñoom ñëpp ànd ak moom ci candidature bi ngir mu teewal sénégalais diaspora ba foofee ca Côte d'Ivoire le quotidien ne ma booba day conseil constitutionnel liñ bëggoon yokk député yi te yenn ci député opposition bi ne àndu ci day conseil constitutionnel dàqal na leen ko tribune yéene kaay ne ma boobu président Macky Sall ma ngay liggéeyal nag rakk ja Aliou Sall xool nag nu mu war a remplacer Moustapha Niass ci njiital assemblée nationale googee l'observateur ne ma booba coowal drogue gu bari gi nga xam ne jàppoon nañ ko fii ci Ndakaaru jël Diop Sangomar day ma nga andi coow ba tey juróom-ñett ci fukk ak ñett ñi nga xam ne jàppoon nañ leen ca daal dinañ leen di yóbbu chambre criminelle ña ca des ñu daal di leen di bàyyi ñu am non-lieu parquet bi daal dina cay def appel ndax nee na àndu ca l'info yéene kaay ne ma premier ministre bu île Vierge britannique day jàpp nañ ko moom it États-Unis la ñu ko jàppee ci coowal drogue ak njaayub ngànnaay am nag sénégalais boo xam ne gis na ni la muy jokkoo ak moom bari na te tudd nañ ko ca source aane ma coowal astu soxna li jeexagul ñaar ciy fajkat ca Nabil Choucair it porté nañ leen plainte ci lu ni mel tribune yéene kaay ne ma coowal astu soxna lay sage-femme yi atub kaso la ñu sàkk ñu tëj leen ko ak weer woo xam ne dañ koy daal di tëdd borom këram nag xamle na ni baalewul tey baalewul ëllëg
avocat yi turbine ne ma gën nañoo suuxal sage-femme yi le quotidien ne ma réew mi tiitaangee fi am de VDN 3 rawatina ko kenn ñemeetu fa jaar ndax agression ak faatuk bakkan direct news ne tiitaange gi askan wi àndal moo tax nag ñi ngi sàkk waat dikkaatu peine de mort l'observateur ne coow li day mi ngi ci biir kër yi bari na ci ñoo xam ne ci biir kër yi ñi ngi dëkk ak ñi seen xel matul waaye duñu koo fulaalul mbir ma nag day mujjee foo xam ne faatuk bakkan da cay daal di am yéeni kaay bi ne nan ci teete nan ci dal te xam ni képp koo xam ne àndut ak sagoom faj ko dafa di li gën ci pajum coronavirus bi la tey mooy yéeni kaay xamal ma ne professeur Mame Thierno Dieng day dafa mel ni ku am dëgg tey ji ca paj ma ca kaw professeur Raoul le vrai journal ne ma la leer ba leer mooy covid 19 ci àdduna wërngal këpp faat na fukk ak ñett jàpp fukk ak juróom-ñaar ci bakkan ñu yendoog jàmm mbokk yi